ñu ngi nuyu ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di ndokkeelaat ñëpp ci weeru koor bi nga xam ne ci lañ nekk rawatina ci fukki fan yu mujj yi nga xam ni ay fukki fan yu am solo la. Yonent saa salaam waxoon ni ci la ñuy seet guddi gu màgg di guddi laylatul xadr ba taxoon na daana ko taxawee di ko julli ci ñaan boromam ak njëggal. kon yàlla nañ suñu borom defal njëggal googu ci barke suñu jotaay bii nga xam ni mooy tëj tey jotaayu koor yi ñu doon amal ci diiru weeru koor bi bii di ñeenteelu jotaay bi tey nag ñu def ko mu nekk jotaay bu spécial ndax xasida gi nga xam ne mooy xasida Matlabul Fawzayni moom lañu fas yéene def benn plateau waxtaan ci te mu nekk xasida gu am solo ñuy jaajëfal waa conservatoire ci njàng mu am solo mi nga xam ni jàng nañ ko léegi xasida gi muy xasida gu yéeme di xasida gu am solo kon loolu lépp ñu ngi ñaan ci barke xasida gi ak barke weer wi yàlla nañ suñu borom defal njéggal te nangul na suñu koor di nuyu ñëpp nag ñi nga xam ne ñoo fi teew xam naa bala ñoo yëkkati jotaay bi danañ lim délégation yi fi ñëw yëpp ci yenn mbokk taalibe yi ak suñu mbokk yi su ko defee ñoom ñëpp ñu leen xamal ni ñu ngi leen di nuyu te di leen dalal ci turu jëwriñu daara ji. kon waxtaan bi nga xam ne moom lañ fas yéenee door ñu war ko ànd ak waa comité scientifique bi nga xam ne mooy comité scientifique bu daara ji te sëñ Amary Sène teewal leen fi ak sëñ Mour Gueye ñu fas yéene dellusiwaat nag ci xasida Matlabul Fawzayni ginnaaw bu ko kuréel gi jàngee ba noppi mu nekk xasida goo xam ni mag ñi dañ ko daan tuddee làkk Touba ñu koy tuddee le projet de Touba wala le projet de Cheikh Ahmadou Bamba ndax xam ngeen ni Serigne Touba bi nga xamee ni dafay sanc Touba ci la taalifee xasida googu di Matlabul Fawzayni xam naa duñu dugg ci biir waaye dañuy njëkk a tàmbali ak sëñ Amary ndax boo nee Matlabul Fawzayni sa xel ci li mu njëkk a dem mooy Touba ndax li ko tax a jóg mooy dëkk bu sell boobu di Touba nga xam ne Serigne Touba bi mu koy sos ci la defee ñaan boromam waaye ci la waxee nag li nga xam ne moom la yéene bëgg ko ci xasida gi mu nekk xasida gu doy waar ndax tey jii ba ko sëriñ bi taalifeeg léegi téeméeri at yi léegi mu mat waaye day mel ni lim ci doon wax saa su ne ñu koy dund di ko gis kon mu mel noonu ni kon sëriñ Tuubaa ku yàlla mayoon gis-gis bu sori la te loolu dafa am solo mooy nit ki boo nekkee ci àdduna nga fexe am projet boo xam ne day am vision bu sori te mel na ni sëriñ bi bu ñu waxtaanee ba noppi ñun ñëpp dinañ maasee xam ni kon sëñ Touba ku amoon vision la kon li may njëkkee rek mooy sëñ Amary ñu njëkk a ñëw ci Touba ndax boo bëggee waxtaanee xasida gi da ngay indi Touba historique bi tënk ci la taxoon sëñ bi sos ko su ko defee nag ñu soog a ñëw nag ci jëmmi xasida gi moom li nga xam ne moom lañ sëñ bi dëxëñ ndax xasida gi ñaar la mooy ñaan ak sant sëñ Touba ñaan na ci lépp lu ñu war a ñaan waaye sant na ci yàlla ci lépp lu mu ko defal kon ñu jox kàddu gi sëñ Amary ñu tàmbale ci moom mu dikk ak ñun ci jëmmi Touba ak wàccuwaay bi nga xam ne moom la am ci xasida gi bismillah. jërëjëf sëñ Hady ñu ngi nuyu mbokk taalibe yëpp di leen ziar bu baax a baax naa jiital ci ñëw bi sëñ Mountakha Bachir di ko ñaanal yàlla suñu borom guddal fan bi te gën a dëgëral ci ba incha allah rabbi naa yi ñu naa maam ju tedd ji mu jàppale ko ba lépp mu liggéey ci lu kawe njortam maanaam ñoo ngi jaajëfal mbokk taalibe yi teew ci jotaay bi yëpp tamit ñi nga xam ni ay invité lañu tudd ñu ngi leen ziar bu baax a baax a baax di rafetlu maanaam jotaay yi nga xam ne daara bi baaxoon na ko amee ci chaque weeru koor dimanche bu tey jii nag maanaam tombé xam naa tëjtal bi ci at mi contexte ñu siy jaajëfal tamit maanaam waa conservatoire ci maanaam xasida gi ñu doon yëkkati sànq tamit Matlabul Fawzayni kon comme ni ko suñu xaar waxee rek mu mel ni tey day mel ni moom bis bi spécial Matlabul Fawzayni lay doon waaw ginnaaw gëstu boo xam ne tamit mën naa yi bañ jógee màggal ba léegi commission scientifique bu daara ji ñu ngi si doon def liggéey bu am solo wax dëgg yàlla mbooloo mi yëpp àndandoo def ci ay gëstu yu xóot xóot waaw ndax Matlabul Fawzayni moom maanaam def bi dafa nekk xasida boo xam ne sëñ Taxa ci boppam maanaam moo ko digal taalibe ñu koy jàng kon yoon la maanaam bépp taalibe moo xam ci mbooloo bi mu ci bokk tam nga gën a xam maanaam xasida googu noonu ngir maanaam jàng gi koy jàng ak jëfandikoo koy jëfandikoo nga xam dëgg-dëgg dayoo bi ak tamit maanaam lan la mën a njëriñoo
comme ni ko suñu xaar yi waxee rek xam naa dañuy njëkkante waxtu bi ngir njëkk waxtaanee d'abord xam naa ni lii Touba ndax mënu wax wala mënu waxtaanee lu jëm ci xadisa man lu mu xew ni te waxoo d'abord opéra li jëm ci dëkk boobu nga xam ne mooy Touba ndax mën naa ni bindu xasida gi ak sosu Touba benn la donc mënoo leen taxal kon li ñuy tàmbalee suñu kàddu mooy Touba kon ñu gis ni kon Touba buñ ko bëggee waxtaan maanaam dañ koy tënk maanaam ci ñetti point yi ko mën a tënkee mooy maanaam sanc bi maanaam sos bi nga xam ne sëñ bi sos na ko ak tamit jubluwaay bi nga xam ne sëñ bi amoon na ko ngir dem nekk ci barab ba foofu ak tamit maanaam ban wàccuwaay la ko sëñ bi joxoon kon li ci jiitu rek nga xam ne mooy sanc bi suñ bëggee waxtaanee li nga xam ne mooy sanc Touba mën nañu Touba mooy ñaareelu dëkk bi nga xam ni sëñ bi sanc na ko ginnaaw bi mu sancee Daaru Salaam te loolu nag li ci dégg mooy sëñ bi sanc na ko boo xoolee borom xam ne ñu ngi dëppoo ci atum wasasi te muy tolloo maanaam 1306 di tolloo ba léegi maanaam ci les borom xam ne ko nga xam ci 1888 ñeneen ñaan 1887 ba léegi ci texte yi rek léegi foofu xam naa sanc bi ñu ciy wax mooy dëkk bi ñu Touba moom mën nañu tur bi mooy dëkk bi mooy Touba waaye Touba tam def nekk benn kër boo xam ni ci biir dëkk bi la ndax bi ko sëñ bi sanc mën nañu boobu ñeenti kër moo amoon ci dëkk bi foofu li njëkk mooy Touba ñu gën ko xam tey jii fi tolloo jumaa ji da nga xam ne mën naa ni guddaay bi ñu ko xayma woon ci ñeent fukki mètre ci laaj bi mën nañu ko xayma ci juróom-benn fukki mètre kon ñu gën a xam ne ko Touba kër la woon ci biir dëkk bi da nga xam ne foofu la si mën nañu sëñ bi foofu la féete woon amoon na beneen kër tamit bu ñu doon wax Daaru Xudoos foofu mën nañu sëñ bi ñu ko borom xam ne waxee maanaam foofu la féete woon fa la daan naaf laaj defee yenn yi am na tamit beneen kër bu ñu doon wax Daaru Rahman foofu moom gars yi nee nañ maanaam foofu la daan dalalee yenn gan yi nga xam ne daan jóge gànnaar ak yooyu amoon na tamit beneen kër bu ñu doon wax Daaru Minam nga xam ni ñu ëppoon ci njaboot bi foofu la nekkoon te tamit bu daan def leen tawaaf guddi yi ñu si bëri fa la daan defee ak yenn naafile yi kon ñu jàpp ni kon Touba sanc gi ci tàmbali gi ñeenti kër yooyu moo fa amoon mooy Touba di Daaru Xudoos Daaru Rahman ak Daaru Minam waaw ci ginnaaw bi nag boo xoolee maanaam tur Touba wala tur Daaru Salaam sëñ bi maanaam boobu dafa baaxoo buy sos ab dëkk daawul def li nga xam ne maanaam moom la ay mbokkam daan def ndax boo xoolee surtout bërëb bi nga xam ne maanaam fa la gane àdduna ak tamit Mbàkke Kajoor bi nga xam ne maanaam fa la jaar boo xoolee ñoom seen askan bi ñu daan sos dëkk wala dara dañ daan jiital loolu nga xam ne mooy sant seen sant dañ ko daan dàqantele li ci mel ni Mbàkke Bawol Mbàkke Kajoor ak xeet bu demee noonu waaye moom bi mu ñëwee dafa indi beneen tolluwaay wala indi beneen jaaraay boo xam ne si lay jaar mooy moom bu sosee tur wala bu sosee dëkk day delluwaat lépp suñu borom loolu moo waral maanaam dëkk yi nga xam ne moom njëkk a sant tam muy Daaru Salaam nga xam ni mën naa ne moom mooy benn dëkkuwaay boo xam ne jàmm la foofu ci àljana Touba bi nga xam tamit mooy ñaari dëkk yi nga xam ne moom la sos dañuy am garab ci àljana kon ñu gis ni maanaam lépp day delluwaat ci suñu borom nekkul day jël tur dëgg ko askan wala dara mais lépp da koy delluwaat ci suñu borom rek léegi foofu ginnaaw bi ñu gisee sanc bi ñu xool moom wàccuwaay bi nga xam ne joxoon na ko ci dëkk bi ndax mën nañ ni bi muy sanc bërëb bi lenn doon moo ko taxoon a jóg mooy am na woote boo xam ne woote na ko wala noppi woote bi boo koy foofu si Mbàkke Kajoor ngir mag ñi nga ko te mu ànd ak ñoom mën leen a tarbiya ci lu bare loolu dafa soxla maanaam bërëb boo xam ni fa leen nga nekk dafa jëmmal yéen ñi ci kaw loolu nag mag ñi nee na maanaam wër na bërëb boo xam ne mooy Touba buñ toll ak juróom-benn at yoo xam ne yëpp mi ngi wër suuf soosu nga xam ne mooy Touba foofu tamit maanaam jëlee naa ci benn waxtaan boo xam ni ñu ngi nekk li naan suñu xarit am na benn waxtaan bu monsieur kon ak sëñ bi ba ñu ngi koy leeral maanaam li nga xam ne moom la suufu Touba ñëwee ci loxo te mooy am na bis maanaam suñu doon leen dajale ñu xëy yëpp wan leen maanaam dayoo wala li nga xam ne moo nekk ci suufu Touba
ba maanaam mën nañ xel yëpp maanaam yittewul suuf soosu noonu suñu borom rek leen nag comme mbir mi demee na noonu maanaam dañuy bàyyi suuf si boppam moomu tànnal boppam ci kaw moomu nee na suuf suba suuf la ñuy daal koy tànn moom sëñ bi nee na cofeel bi mu am diggante moom sëñ diggante moom suuf si maanaam foofu la tàmbalee kon ñu gis ne maanaam lu yàgg yàgg loo xam ne maanaam aajoo ne dafa aajoo naan sëñ bi tamit ginnaaw bi mu wootee bu rëy boobu noonu mu daal di jug jéem a loolu nga xam ne muy suuf sos ngir mën fa jëmmal li nga xam ne mooy moom la si hectare yi ci kaw loolu mën nañ ni ci la jógee di wër dëkk boobu di Touba ba keroog bi ñu koy gis nee nañ mag ñi ko fekk wër nañ ko sax mais bi ñu ko fekkee moom def na fa ab diir baa ñu ko fekk waaye bu fekkee def nañ kat maanaam li ma doon wër gis naa ko kon dañuy dellu ngeen indi na bagage su ko defee ñu nekk ci barab bi mu daal di ànd ak ñoom ci liggéey boobu noonu kon ñu gis ni kon wàccuwaay bi du leen mënul liggéey boobu bi nga xam ne woote na ko maanaam ñu ko mën a jëmmalee ci biir bërëb boobu noonu di suuf Touba waaw kon tolluwaay bi nga xam ne tamit maanaam wala jubluwaay bi nga xam ne tamit maanaam moo taxoon mu sos dëkk bu nga xam ne mooy Touba du leen lu day delluwaat ci suñu borom rek nga xam ne mooy mën a taal bi bokk taalibe yi mën leen a gën a nàmpatal tam li nga xam ne mooy yoonu murid kon ñu gis ni kon Touba mën nañu kon ci ñetti ponk yooyu si xaalim di si njëkk mooy ni ma ko waxee sànq mooy ni mu def passage ko te muy jaarwaay yëpp ñaari bi tamit moo nekk comme ni ma ko tuddee noonu moo xam ne mooy mënu ko woon a ñàkk sa te mooy am na liggéey boo xam ne woote woon na ko ak mag ñi te yitte woon na bërëb bu mel noonu ngir mën ko faa jëmbal kon jubluwaay bi dëgg mën nañu mooy jaamu yàlla rek te lépp delluwaat ci suñu borom te tamit maanaam li ñu gis ni dafa sant Touba rek daal di taarif li nga xam ne mooy xas bi di Matlabul Fawzayni waaw kon ñu gis ni kon Matlabul Fawzayni comme ni nga ko waxee ci tàmbali bi maanaam daf di benn constitution laa mu rawee tey ndax tey boo jëlee exemple ci benn dëkk boo sosee dëkk wala dëkk bu mel ni fii su Sénégal daa am suñu tënk mooy lan mooy suñu constitution am lu leen régime tam mooy ay loi am gouvernement am tamit gouvernement nu muy doxee mooy ay ministère ak nu mu tee xas nga ma dañu fay sax man dama taxawaay boobu lay taxawee ndax boo taali bi xas na bu mel noonu maanaam ñu defal ci ñu ci defal yëpp te mooy li nga bëgg ci bërëb bi yow nga ñaan ko sa diggante sa borom li nga bëgg tamit maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi tamit nga wax leen yoon bi ngeen di jaar ba yóbbu ci dëkk bi yëpp mu am fi ndax seen boo jëlee xas bi maanaam bàyyiwul dara amul benn doole bi muy bàyyi moo xam ci wàllu kaaraange la moo xam ci wàllu koom la moo xam ci wàllu xam-xam la moo xam ci wàllu jub la domaine boo mun di jëfe maanaam dëxal ni ko te loolu tey jii boo demee suñu dëkk yi mooy weccoog suñu ministère yi ay ministre de la santé ministre de sécurité ak yeneen naa ko limee noonu léegi yooyu noonu yëpp nag mu dëxal ko wax ni maanaam mbokku taal bi nii ngeen mën a jaar wala si yoon bi ngeen mën a jaar ngir mën a solo si nekk si yoon yëpp nga mat koy nga koy fàggul ko yittewoo kon ngir bañ a xaabaar wala ngir bañ a dugg ci yeneen point yi xanaa incha allah dañuy wàcce ko suñu kàddu rek incha allah ñu jël wax suñu jërëjëf jërëjëf sëñ Amady kàddu yi am na solo te yaakaar naa ni nga indee présentation Touba tamit lu am solo la te li ci mat a bàyyi xel rek mooy xam ni sëriñ bi muy sos Touba benn objectif rek la am mooy jaamu yàlla suñu borom jaamu yàlla rek moo tax mu sos ko te feeñ na ci tur bi ndax comme ni nga ko waxee léegi dafa jëlaat lépp delloo ko yàlla suñu borom ci nan ci dëkk bi mu njëkk a sos mi ngi tudd Daaru Salaam maanaam kër suñu borom mi nga xam ne mooy jàmmale waaye mu toftal ci Touba dañuy wax ni sajaratul fi janna ni nga ko waxee léegi maanaam Touba garab la ca aljanna nga xam ne kon ba ci dëkk yi nga xam ne moo nekkaat ci biir Touba comme ni nga ko waxee kër yi mu fa njëkk a sanc Daarul Xuddus ba tey day tegtalwaat kër suñu borom maanaam dafa jëlaat lépp delluwaat ko suñu borom kon muy Touba di dëkk bu spécial comme ni nga ko waxee ndax dafay am loo xam ne moom mbirum baatin la ni mu def ba ñëw ci sëriñ bi ndax sëriñ bi moo ko sàkkul boppam ci suñu borom ndax dañuy wax nitu yàlla yëpp kenn ku ne da nga amoon benn rêve boobu mooy lan mooy am suuf soo xam ni yàlla da la koy jagleel mu nekk suuf soo xam ni kenn mosu koo moom te nga am ko ngir jaamu yàlla suñu borom loolu nag suñu borom may na ko sëriñ Touba ndax Touba
moom la ko yàlla njëkk a may te li tax mu sos ko mooy jaamu yàlla kon ñaari yëpp daje na ci moom mu nekk dëkk bu am solo léegi nag Touba dafa lëkkaloo ak xasida gi ndax xasida gi projet bi mooy lan mooy sëriñ bi dafa am nu mu bëgg ci dëkk bi am nu mu bëgg ay nitam mel ko mu am ay infrastructure yu mu bëgg yàlla may ko loolu lépp Sëriñ Touba dëxëñ ko def ko ci biir xasida gi kon muy Matlabul Fawzayni di boo ko doon wax ci français la recherche du bonheur des deux mondes mooy texee ci àdduna ak àllaaxira mooy nit ki nan lay def ba réussir ci àdduna mais nan lay def ba bu ëllëgee yomal xiyam mu réussir ci digganteem ak boromam kon xasida gi ñaar yooyu la tënk kon damay ñëw ci sëñ Modou yow tam nga dikk ak ñun ci xasida gi maanaam contexte bi ko sëñ bi bindee waaye tam présentation xasida gi comme ni ñu ko waxee lan la sëñ bi defañ ci biir xasida gi ci tënk ñu soog a dikk nag ci mën a leeral yenn ci béy gi ngir nit ñi teewlu mën a xam nag sëñ Touba lan mooy vision ak lan mooy projet ci dëkkam bii di Touba bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. am na solo de première partie. sëñ Lisaani ñaari jërëjëf sax fi amaani wa ziyaar. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar di ñaan si Mamadou Ahmadou Xaar suñu borom yàlla ko fi di jégalu baax nag ci kàddu yi nga xam ne ñu yëkkati ci kanam kilifa yi. kon xam naa ñu ko suñu xaay waxee rek ñu war a ñëw leeral lenn li nga xam ne moom moo di présentation xam ne maa ngi lay ak contexte bi maanaam ci jamono yi nga xam ne moom la ko sëriñ bi bindee. yaakaar naa ne si ima li nañu am solo xasida gi dafa nekk xasida goo xam ne xasida gu am solo la comme ni ko sëriñ Xaadim leeree nga xam ne sëriñ bi sant ak ñaan moom la ci ëpp loo xam ne moom la ko def ndax suñu borom moom moo ne boo leen ma ñaanee dinaa leen may waaye boo leen ma santee dinaa leen doole kon sëriñ bi ñaari poñe yooyu moo nekk poñe nga xam ne moom moo gën a am doole ci nga xam ne moo di xasida gi waaye ba ñu ñëw ci loolu maanaam dañuy ñëw ci jëmmi xasida gi d'abord xasida gi sëriñ bi mi ngi ko bindee ci Touba comme ni ko sëñ Amady leer Touba bu njëkk nga mooy jamono gi muy sànc suuf Touba ci la taalif xasida gi waaye itam xasida gi ñun ñëpp xam nañ ne sëriñ bi laata moo dem ci géej gi am na xasida yu bind ci biir géej gi tamit am na xasida yu bind waaye bu jugee ci géej gi am na xasida yu bind waaye xasida moo la fausé ni sëriñ bi da koo taalif laata moo dem ci géej gi da koo taalif waaye bi mu jugee ci tukki bi ci Gabon daxaa yeesalaat kon day mel ni kon xasida gi daa am benn particularité muy sëriñ bi da koo bind waaye da koo yeesalaat bi nga xam ne moom la jugee ci tukki bi kon da koo bind waaye laalaat na ko ginnaaw bi mu jugee Gabon naka noonu tamit xasida gi am na beneen particularité mooy am na xasida yoo xam ne benn tarjumaan lay am na xasida yoo xam ne dañu am tarjumaan ci tàmbali bi yeneen xasida yi am tarjumaan ci li nga xam ne moo di jeexantal waaye xasida gi moom boo xoolee daa am tarjumaan ci tàmbali gi waaye daa am tarjumaan ci jeexantal bi mu nekk beneen wàccuwaay bu ñu xoolee tamit ci limu bayit man la posé ni bu ñu xoolee ay bayitam limu kun fayakun la muy 236 nga xam ne lu yéeme la sëriñ bi dëxal ci li nga xam ne moo di mbootum kun fayakun bind ko ci li nga xam ne moo di bëxlu rees kon loolu moo nga xam ne moom moo nekk ci xasida gi de façon superficielle buñ wéyee ba tey leeral li nga xam ne moo di at yi ko sëriñ bi bind maanaam kañ la sëriñ bind xasida gi demee noonu ñun ñëpp xam nañ ne jël nañ ci sëriñ Abdou Lahad muy wax ne sëriñ bi ne mi ngi bind xasida gi ci atum wasasi moo tolloog 1306 ci gàddaay gi tolloog 1887 ci calendrier nasaraan bi kon at moom la ko sëriñ bi bind damay wax ne maanaam bu ñu yemoon rek ci wax si doomu Sëriñ Tuubaa maanaam ñu mën a yem foofu xam ne kon sëriñ bi wax seen la ko bind waaye ndiki buñ gën soo xasida bi dëggantaan maanaam sëriñ bi baatu was seen da ko war nëbb ci biir xasida gi ndax bu ñëwee ci wasilati li maliki rafi'i muhammadin xaywa shafi'i waa wasasin bu ñu jëlee waaw gi waa wasasin ñu jël chiinu wasilati jël chiinu shafi'i boo ko boolee day jox nga xam moo di wasasin nga xam ne sëriñ bi technique yu mel noonu da ko utiliser lu bare ci biir xasida def na ko fi lu mat fukki yoon ak ñeent nga xam ne noonu lay jàppee baat wasasin di ko dugal ci biir bayit yi maanaam di ko fi tooñ kon wax naa la maanaam sëriñ bi 1887 la bind li nga xam ne moo di Matlabul Fawzayni tolleeg 1306 ci gàddaay gi waaye itam ñu mën a laaj ban weer la bind xasida gi ba tey
buñ delloo ci li nga xam mooy jàngale ay doom jël nañ ci sëriñ Saliou Mbacké muy wax ni borom xam-xam yu bëri de dañoo wax ni sëriñ bi weeru Muharram ci la gis leer Touba maanaam weeru Muharram ci la gis leer bi waaye weeru Rajab la sanc dëkk bi maanaam weeru Rajab ci la sanc dëkk bi kon loolu it nekk firnde ju jóge direct ci doom sëriñ bi waaye ba tey bu ñëwee ci biir xasida bi sëriñ bi dafay yàllaahu yaa wahaabu yaa a'la rahim bi yaslukan na yow ma anta atari mooy ci wàllu sant formatel mu shafa'i mu xaar wa aali wa sahbi rajab kon ci ñaari bëri yooyu sëriñ di ñaan yàlla mi nga xam ne moom mooy donateur bi mooy aji joxe ji yàlla mi nga xam ne mooy gën gi dëkkaat mu koy ñaan mu sóor ko ci yoon bi nga xam ne moom moo gën a jub waaye ci barke kan moo ko ci barke yonent bi nga xam ne mooy aji ràmm gi ak ay saxaabaam waaye ci barke weeru rajab kon day mel ni sëriñ bi daa bàyyi weer yëpp tànn weeru rajab maanaam def tawassul ci weer woowu noonu maanaam ñaan ci barke weer woowu kon loolu nekk beneen firnde bu war a mën a tax ñu jàpp ne jamono yi sëriñ bi daan doon bind xasida gi dafa tollee mën a weer nga xam ne moom moo nekk weeru rajab ba tey buñ ñëwee ci beneen béy muy wax ne waqi adaaya aqraban wa ajnaba wa musliman wa kaafiran bi zaynaba sëriñ bi konewaat maanaam baatu rajab ci biir béy boobu ndax buñ jëlee raaw ajnaba ak baaw ajnaba ak baaw zaynaba dañuy am rajab kon da koo def lu bare ci biir xasida gi waaye ñu taxaw ci béy boobu mooy waqi adaaya aqraban wa ajnaba wa musliman wa kaafiran bi zaynaba béy boobu bu ko adduna bi yëpp déggoon yaakaar naa ne maanaam guerre wala ay féewaloo maanaam doonu amati ndax dégg nga sëriñ bi wax sama lor na nga ko soreel képp koo xam ne ku ma jege la waaye na nga ko soreel képp koo xam ne ku ma soreel maanaam sëriñ bi bëgguta lor koo xam ne dëkkandoom la waaye bëgguta lor kii xam ne maanaam da koo sori waaye li ñëw moo gën a yéen mu ne bëggumaa lor ki nga xam ne moo di yéefar waaye bëggumaa lor koo xam ne bokk ci diine maa xam ne sëriñ bi ñi nga xam ne dañu ay julli sax maanaam bëggu leen lor te day ñëw ci la nafin bi la dare nga xam ne sëriñ bi léppam yërmande kon béy boobu bu ko ñëpp déggoon maanaam te doxee ko yaa naa àdduna bi ci jàmm rek lay kon wax naa la at ñu ko bind wax naa la weer wi waaye borom xam-xam buñ gëstoo it mën nañoo xam bis bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi bind ndax ci béy bii muy wax ne wahab liya taysira wa falaaxa fi kiltay daarayni wa najaaxa bi jaahi zal yawmi wa jaahi man wulid fii farum naa mit war na jit muy wax ni yow sama borom maa ngi lay ñaan nga may ma ak jàppandal may ma ak nooflaay may ma réussite ci barke bis bi ak ki julli ci bis bi kon muy ñaan ci barke bis bi ak ki julli ci bis bi waaye lam ci teg mooy ki julli ci bis bi de ñu ngi koy wóor waaye ñu ngi koy wóor mais amul fenn ñu rek ñoo ko am kon dañuy déggee foofu ne kon yonent bi lay waxaat te ca bëy ba ca toog Muhammad afdali xalqillaahi la ci teg kon ñuy borom xam-xam yu bëri nee nañ maanaam bisu altine la bind xadd yi ci buñ sukkandikoo ci béy boobu noonu kon mu nekk xadd boo xam ne lu am solo la ci présentation kon ci noonu ñu ko tënkee léegi ci tàmbali bi waxoon naa ne xasida gi am na li nga xam moom moo di ñaari tarjumaan kon ñu ñëw ci li nga xam moom moo di tarjumaan waaye balaa boobu rek ñu leeral maanaam ci jamono ji ko sëriñ bindee nga xam ne sëriñ bi moom jaamu yàlla da kaa jëloon lu ne ndax wax nañ ne jamono ji nga xam ne sëriñ bi dafa sanc Touba jamono jooju danaan am manqué ndox mu metti moo xam ne dana am Touba dana am ay jafe-jafe ndox wax nañ ne sax bis sëriñ bi yabal na maanaam mag ñi ñu dem di rooti bi ñu demee di rooti ndox xaw a manqué ñu xaw a jàppante ay sàmm ba sàmm yi génn ay ngànnaay bi ñëwee di ko gaara sëriñ bi di ko nettali maanaam yi nga xam ne leen mbiru demee ci la sëriñ bi taalif wa maskani sallim minal fujjaar wa nga ala ahli bi ma il jaari maanaam di ñaan suñu borom may ko li nga xam ne moom moo di ndox mu doy biir Touba kon am na ñuy wax sax ni béy bi maanaam moo mag xas dëgg ma la foo sëriñ ginnaaw bi sëriñ bi taalif xas dëgg ci la jël béy bi daan ko fay dugal nga xam ne kon sëriñ bi dafa fonkoon lool maanaam dëkk bi di Touba waaye ñëw ci tarjumaan bi kon xas dëgg ma la foo sëriñ am na ñaari tarjumaan bu njëkk wala bu mujj waaye sëriñ bi maanaam lépp loo xalaat ci wàllum kaaraange maanaam sëriñ bi da koo dëxën ci biir xas dëgg dañ ci indi ay leeral yu gàtt rek maanaam ci tarjumaan bi ku ne xam na ne sëriñ bi mu nekkee Daaru Salaam la avant moo ñëw li nga xam ne moo di suufu Touba dafa amoon ay jafe-jafe ci am maanaam njaboot gu toog ndax boo xoolee ay sëñ Mouhamadou Kabir rek yooyu yëpp maanaam tooguñu jamono waaye bi mu ñëwee biir Touba sanc ko ci la am
am njabootam nga xam ñu commencé toog boo xoolee sëñ Fall ak sëñ Mor Moustapha ñoom ñoo xaw a maasee Touba ci sancam kon boo xoolee sëriñ bi ñaan googu maanaam indi na ko ci biir tarjumaan ji te indi ko ci biir xasida gi ndax mi ngi wax ci tarjumaan ji rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka samiu du'a ba ñaan ngi jeex nga xam ne ñaan yonent yàlla Zakariya nga xam ne moom moo ko doon ñaan suñu borom ngir mu may ko lu ko wuutu ci kaw suuf ngir bu fi jógee mën a am ku wéyal mission nga xam ne sëriñ bi kon dafa jël ñaan googu dugal ko ci biir tarjumaanu Malam Fawzeyni ngir barkeelu ci ngir ñaan ci suñu borom mu may ko li nga xam ne moo di ak njaboot googu toog te suñu borom may na ko comme ni ko ñu gisee ñun ñëpp ba tey ci tarjumaan bi sëñ bi indi na ci ay yu am solo bi ma ci sidéwaat mooy a'uuzu kalimatillahi taammaati min sharri maa xalaq sëñ bi indi na ko ci indi ci bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa laa fis samaa'i wa huwa samii'un aliim nga xam ne loolu bu ñu ko xoolee mi ngi ci biir Mahfuus maanaam mi ngi ci biir Murid nga xam ne loolu noonu xadis bi wéer ñëw na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ku xëy wax ko gontu wax ko dara du la lor maanaam boo xëyee wax ko ñetti yoon kenn du ñu mën ci yow dara ba ni jant di sooyee boo xëyee boo gontee ngoore nga wax ko ñetti yoon maanaam dara du mën ci yow dara ba ni ngay xëyaatee suba nga xam ne xadis bu wér moo ko indi dem na ba ci ne maanaam boo lekkoon ñam mu am tooge sax maanaam du la mën a dara kon ñu gis ne maanaam li ci seen bi defar indi nañ tamit suratul Xadr ba ñetti yoon ak salaamun hiya hattaa matla'il fajr juróom-ñaari nga xam ne loolu booy dugg oto sax tey boo ko waxoon maanaam oto bi dina mucc ak jàmm nga gis maanaam sëriñ bi li mu ci tënk ci ay kaaraange kon lii rek doon na sëkk ci ñun ñëpp ñu gën a fonk xasida gi gën koo jàpp kon maa ngi tudd bu baax di wàcc foofu kàddu yi di xaar moom ñëw incha allah am na solo lool jërëjëf sëñ Modou kàddu yi am na solo lool xam naa damay ragal bu fi ku fi jógee rek laajte xasida mën na foo sëy fexe ko am ndax li ci nekk ci njëriñ dafa bari te doy na sëkk rek Cheikh Mouhamadoul Mountakha bu yàggul rek la wax ni moom bu fekkoon ni sax mënoon nañ ko ku xëy da nga koy jàng ku gont jàng ko kon loolu bi mu koy wax yéene nit ñi maanaam tawfeex rek moo ko waral ndax xam na ni xasida gi kaaraange la xasida ak sant la xasida ak mucc la te loolu lépp Sëñ Tuubaa da ko fas ci biir xasida gi indi nga lu am solo tamit ci wàllu poésie ndax Sëñ Tuubaa kenn ku ne xam na ne ci wàllu way yàlla daf ko cee may ndax dina am loo xam ne da koy dëxëñ ci biir way bi te xëy na bu sa xam-xam àggul fenn doo ko mën a dégg ndax indi na ko ci weeru rajab nga xam du tudd baat bi mais dina wax waxin boo xam ni kii dégg arab dina xam ne kii lii la bëgg a wax xam loolu dafa am solo ci wàllu style beneen bi tamit mooy bis bi mu bind xasida gi wax ni jour lundi la ko tàmbali wax na ko te tuddul wax ni bisu lundi la waaye dafa wax ni bis bi nga xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la juddoo noonu la ko waxee nga xam ne kon nag ñëpp day daan xam ni altine la kon loolu dafa bokk ci style bi nga xam ne moom la sëñ bi indi man nag bi ma ci gën a yéem mooy ci tàmbali gi ci tarjumaan bi mu bëgg a tàmbali bayit bu njëkk bi mu ñaanee ba pare dafa wax ni yaa rabbi innaka xulta wa xawluka alxaq wa wa'duka sidq ad'uuni astajib lakum wa xultu aydan waskuru li wala takfuruni fa ana ad'uka wa ashkuruka bi haazil xasida maanaam dafa mel ni dañu suñu borom yow yàlla yaa wax ni yow loo wax rek dëgg la te sa wax dëgg la waaye loo diggee tamit da nga ko def daal ni ko nag maa ngi lay ñaan comme yow loo diggee di nga ko def te ku la ñaan nga nangu ko te yow yaa wax ni ad'uuni wastajib lakum yow yàlla yaa ne ñaan leen ma may leen waaye tamit yow yàlla yaa wax ni na ngeen ma sant te bu leen ma wekk mu ne ko nag man maa ngi jël xasida gi di la ko ñaanee waaye di la ko sant kon nag yow yàlla nag ma defal li nga wax xam nga xoolal façon wax boobu mi mel nga ni yow yaa digg ni nangam di ko def am ko yow yàlla yaa ko wax dëggal loolu ba noppi daal léegi yàlla maa ngi jël xasida gi yow di la ko ñaanee waaye di la ko sant kon tey ba pare nag daal di jeex laa ni ko te maa ngi yaakaar nag ci xasida gi nga defal ma ak nangu ridaawal xabul maanaam ngërëm ak am nangu nga xam ne dafa day mel ni ki ngay ñaan yow da nga koo ñàkk ba nga xam ni far fos la ko ñaan dala koy may kon boo xoolee ci waxin boobu da nga koy gis ci xasida gi loolu nekk lu am solo ci wàllu poésie ak ci wàllu maanaam diggante Sëñ Tuubaa ak boromam ndax loolu day tegtale moom dafa xam fi yàlla nekk mu teg ko foofu parce que léppam daf ko delluwaat suñu borom te loolu dafa nekk lu am solo ndax yàlla moo sàkk jaam ñi te jaam bi nga xam ne mooy dafa yëg ni suñu borom léppam suñu borom la loolu dafa bokk ci niveau yi gën a kawe
ci ak jaamu te loolu dafa am solo lool te feeñ na ci xasida gi xam naa kon dañuy njëkkante waxtu bi ñu ñëwaat ci sëñ Amari léegi nag ñu fas yéene ñëw ci yenn bayit yi nga xam ni dafay indi di tegtale ci sëñ Tuubaa ñaan yi nga xam ne ñaan na ko ci wàllu maanaam sant yàlla ak ci wàllu kaaraange waaye ci wàllu xéewal ak yeneen yi nga xam ne ñaan na ko ci biir nga xam ni mooy li may tuddee projet mooy li may tuddee vision moom au lieu que mu taxaw naan sama vision lii la mais daf ko def ak ñaan xam ne suñu borom mooy sottal yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma lii sama dëkk bi yow yàlla maa ngi lay ñaan sama dëkk bi mu mel nii mu am lii yow yàlla maa ngi lay ñaan noonu la koy defee nga xam li mu bëgg lépp ci wàllu Touba noonu la ko indee ci xasida gi kon dañuy bàyyi suñu Amari mu dikk ak ñun nag ci yenn yi nga xam ne mooy bayit yi nga xam ne day firndeel loolu bismillah. jërëjëf sëñ Xaadim jërëjëf sëñ Xaadim jërëjëf sëñ Maodo ci leer bi am solo yàlla indi nga pàcc yu am solo ci xasida yi am na yu bëri yoo xam ne sax maanaam waroon naa ko indi ko maa ngi koy jégal benn la maa ngi koy jégal ba xam naa ngir njëkkante waxtu ba léegi comme ni nga ko waxee noonu maanaam dañuy jukki lenn ci xasida ji rek ndax xasida ji maanaam comme ni nga ko waxee ci tàmbali bi boo xoolee day am ñaari taxawaay lay amee rek maanaam day am pàcc boo xam ne sëñ bi day wax suñu borom maanaam fi muy waxee suñu borom moom foofu mën naa ne ay ñaan la wala ay sàkkuteef yoo xam ni bëgg na ko ci bërëb bi am pàcc boo xam ne tamit ay soññeel wala peut-être ay digle la ci mbokk taalibe yi ñu xam naa dañuy jukki ci pàcc boo xam ne maanaam ay ñaan lay gën a concerné surtout ci bërëb yi nga xam ne mooy Touba ndax buñ ci bëggee jël loolu rek maanaam dañ koy xaaj bëri lu ci indi nag bëri na ay domaines yoo xam ne indi ko ci biir waaye xam naa dañ ci jukki lenn rek moo xam ne mënut a ñàkk ngir waxtu bi ndax boo xoolee sëñ bi mi ngi ci ñaan loo xam ci wàllum kaaraange la d'abord am na pàcc boo xam ne indi na ko ci wàllum xéwal sécurité waaw mooy xéwal koom ci wàllum bërëb bi ak pàcc boo xam ci wàllum xam-xam la ci bërëb bi ak pàcc boo xam ne jaamu yàlla la ak jikko yu rafet yooyu ci xasida yi am na fa léegi xam naa dañuy njëkkee benn point rek mooy wàllum kaaraange mooy wàllum sécurité boo xam ne jëm na ci dëkk yi nga xam ne mooy Touba bu dee wàllum kaaraange nga xam ni xëy sëñ bi comme ni ko sëñ Modou waxee sànq maanaam indi na ko lu yaatu ci biir xasida bi waaw mais boo xoolee maanaam pour synthétiser ba léegi dañ koy indi ci ñetti point yoo xam ne sëñ bi misaal na foofu ci ñetti point yoo xam ne indi ko kaaraange mooy xam d'abord kaaraange ci wàllum pas-pas nit ki kaaraange ci wàllum bërëb bi ci boppam bi nga xam ne mooy Touba ak kaaraange ci li nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo waaw kon muy ñetti point yoo xam ne maanaam développé na ko ci biir bi ci jiitu nga xam ne mooy kaaraange ci wàllu bërëb bi nga xam ne mooy Touba foofu mi ngi fay leeral naan maa ngi ñaan suñu borom mu musal ma ci mbooleem xeeti ay yi ci wàllum kaaraange tamit am na fu muy taxawaat tamit naan suñu borom mu musal ko ci xeetu mbooleem xeetu kàccoor yi nga xam ne peut-être par exemple dinañ jox jëm ci bëri bi sànq sa numéro mi ngi koy leeral ci bëri boobu noonu nga xam ni loolu moom yaakaar naa siiw lu bëree bëri nga xam ni amoon na bis comme ni ko waxee maanaam yenn ci mbokk taal yi dem di wuti ndox ba maanaam ñuy jëflante ay kàccoor foofu ci bëri bi ñuy di wax sëñ bi ci la sëñ bi taalifee bëri boobu noonu muy wax mooy wa maskani salimin al fujjaar yi boobu noonu ala ahli bi maa ngi jaare nga xam ni foofu mun nañu comme ni nga ko waxee mooy bëri boobu mu jiitu sax maanaam li nga xam ne mooy xasida bi moo tax bi ko mbokk yi waxee ñu wax sëñ bi si la taalifee bëri boobu nga xam ne après di ko defan ci biir ba tey ci wàllum kaaraange ba léegi ñuy wax tamit naan suñu borom maa ngi lay ñaan loolu xam ne mooy sa mbalalum kiirlaay boobu xam ne képp koo ko muur rek maanaam mu mucc maa ngi lay ñaan sa mbalalum kiirlaay nga muur ko li nga xam ne mooy dëkk bi te mu koy wax rek ñi nga xam ni ñoo nekk ci dëkk bi ba ci xeetu mala yi nga xam ne maanaam par exemple daan nañ ñëw ci bërëb bi ak lépp loo xam ne maanaam da daan fàtte wala muy màtte foofu tamit maanaam ñu ngi ci misaal ni am na bis maanaam njaay àll bi dàq ji am gaynde gi am mu dàq ji ba mu ñëw ba làqu ci ginnaaw sëñ bi foofu nee nañ maanaam gaynde gi àll bi doon tawee bi mu egsee si sëñ bi maanaam freiné bi mu freiné poussière bi sax dafa jug ba balaa sëñ bi foofu am na benn koy misaal mi wax foofu naan wax ni maaya
li am xisnan xasim xan kulli sinatin sudin kullahin foofu mi ngi leeral naan suñu borom mu musal na ci lépp loo xam ne maanaam xeetu luy màttal wala luy fàtte wala luy lore foofu ba léegi boo jëlee ci wàllum kaaraange ba léegi kon boo xoolee dañ koy tënk foofu mooy suñu borom mi ñaan suñu borom mu jël loolu xam ne mooy borom jëlaat moom mooy ko ñu am mooy dëkk bi ak lépp loo xam ne xeetu luy màttal wala luy lore ak lépp loo xam ne maanaam ay la jëm ci bëri bi mu ñaan suñu borom mu musal ko ci li ñuy waxtaanee boo ko delloo ci contexte bi nga xam ni foofu la ko sëñ bi bindee ak maanaam jafe-jafe yi nga xam ci la nekkoon ndax xam nga nekk ci àll boo xam ne amoo courant amoo ndox maanaam ay njaay àll wër la ak ay rabi àll di la wër yow nga mën a am gëm suñu borom bu toll ni gëm nga ni yàlla dana la fekk si foofu maanaam lépp luy kaaraange lépp luy sécurité lépp loo xam ne jafe-jafe la nga gëm ni suñ borom moom moo koy saafara te boo ko ñaan dina la ko may kon xam nga loolu moom lu yéeme la ndax gëm-gëm dafa doy waar te yaakaar naa ni sëñ Touba bokk na ci ak dundam mën nañoo wax ni lu ci bari bokk na ci ay jafe-jafe la ko dund ndax bi mu sancee Touba wax nañ li mu ko bëgg yàggu fa donc da koo sanc yàggul dara ci la dem Mbàkke Baari ci lañ ko exilé nga xam ne 8 ans yi mu def exil ba ñu bisuwaat bi mu ñëwaatee itam dundaatul Touba daarul Mannaan la nekk te daarul Mannaan boobu ci lañ fa jógee ñu exilé waat ko Mauritanie bu jógee Mauritanie ñëw ci Jolof jógee fa ñëw résidence surveillée Njaaréem ba ni ma faatoo ñu ne ko Touba te dëkk boobu la gënoon a bëgg te loolu feeñ na ci ñi nga daan fekk Njaaréem ñëpp ku Moussa ñëw boo Moussa wax ni Touba laa jógee da ngay gis ni sëñ bi day am mbégte goo xam ne da koy feeñal waaye teewul suñu borom ci ay nattoom li mu gënoon bëgg moom la ko xañ waaye nag nangul na ko ak ñaanam nangul na ko li nga xam ni moom la doon ñaan ci dëkk bi ci wàllu kaaraange ci wàllu xéewal ci wàllu mu nekk dëkku xam-xam tey jii yaakaar naa misaal mi rek mooy Cheikh Mamadou Mountakha université bi mu teg nga xam ni université boo xam ni sur fonds propres maanaam loo xam ni addiyee taalibe yi la lu toll ak 37 milliards ñu def ko ngir taxawal université boo xam ni ci wàllu xam-xam rek la jëm kon loolu tekki na ni Sëñ Tuubaa li ñu doon ñaan suñu borom nangu na ko lool ndax dafa wax ni yàlla dara sama dëkk mu nekk dëkku xam-xam dëkk boo xam ni maanaam dañ fay fikra moom mooy loo xam ne sax xalaat la recherche ci wàllu recherche waxul sax maanaam xam-xam ni mais na dem ba nekk dëkk boo xam ni sax képp koo xam da ngay gëstu xam-xam rek yow nga mën a ñëw ci université boobu ngir gëstoo ko kon yaakaar naa ku nekk ci àll bu mel noonu di xalaat ay université di xalaat ay mu nekk dëkk boo xam ni dara dafa manqué ci ndox ak yu mel noonu dem na ba ñaanal leen sax ne ku dëkk Touba yàlla na ko may wërsëg Sëñ Touba ñaan na ku dëkk Touba xam na wax ma nag ñëpp daw dëkk Touba waaye nee na ku dëkk Touba moom Sëñ Touba ñaanal na la wërsëg loolu ñëpp dëkk moom suñ Moussa kala sëñ Moussa gi ak ñoom suñ Kayre ak ñun ñii waaw ak ñun ñëpp waaw balaa gars yi nag ñëpp dëkk Touba yaakaar naa ñun misaal lañ ci te loolu Sëñ Touba ñaan na ko ci dëkkam boobu kon sëñ Amari xam naa dañ laa kii rek ñu oyofal la rek xam naa ni moom waaw demal ci biir baax na jërëjëf léegi xam naa dañuy wéyal waxtaan bi rek ñu mottali li nga xam ne moo ci des mooy ñu ñëwaat ba tey ndax sëñ Amari li mu doon war a indi mooy lu jëm ci sëñ bi li mu ñaan ci dëkk bi ngir yàlla aaral ko yàlla def ko mu nekk dëkk bu naat dëkku xam-xam waaye dëkk njub waaye dëkk boo xam tamit képp kuy kàccoo nee na yàlla na ko yàlla wëlbati mu jëm feneen fu Touba kon sëñ Touba mel na ni kon ñàkk na këram te li muy ñaan mel na ne kenn ku am sa kër ku ne loolu nga fay bëgg mooy da ngay bëgg ñu jub di fa ñëw waaye ku dëng bu mu fa ñëw te loolu la sëñ Touba moo tax nag loolu képp kuy murit ndax damay wax ne Touba moom dëkku ñëpp la waaye képp kuy murit war nga bàyyi xel mat la ba foofu dafa sëñ Touba ñaan ci boo nekkee parce que dañuy wax ne murit moom fu mu nekk Touba la fu mu nekk rek Touba la ndax day ñun fi ñu toog dañu ko jàpp Touba ndax li sëñ Touba wax ci jaamu yàlla ak jub ak jubal suñ bàpp loolu fu ñu mën a nekk loolu lañ fa war a nekk kon fu ñu nekk dañuy jàpp ni Touba la kon léegi nag am na lu sëriñ bi ñaan nag jëmee na ko ci nit ñi dëkk Touba
te loolu xam naa sëñ Modou boo ñu ci mënee indil ay bayit ndax waxtu waa ngi dox su ko defee balaa ndogu di jot ñu mën a tënk jotaay bi incha allah bisimilah. ok si xaar bi kon sëñ bi comme ni ko leeralee indi na ay may ci biir ñu bëgg dëkk bi maanaam ku fi nekk nga nekkee ko fi noonu. ndax li leen faral di wax rek bu ñu wax waa Touba waaye murid ñëpp lañuy wax. maanaam nit ku nekk da nga war a xool sa diggante sëriñ bi. ndax am na sa bu suuree ñuy nettali ci si Mbour Moussa di wax ne benn mag da ko xool ba ci yàgg yërëm ko. mu ñëw ne ko sëñ bi man dama laa yërëm ci coono yi ngay dajak maanaam ñàkk nelaw yi ngay dajak yan bi daa diis yow ma yërëm ci loolu. sëñ Mbour Moussa ne ko man de leen rek nga ma mën dimbale muy nga dimbale ko sa jëmm ji maanaam nga defal sa jëmm ji ba képp ku la gis rek maanaam naaw la xam ne yow wàcce nga ma benn liggéey. maanaam li ma waroon liggéey nii ñëpp yow wàcc nga ma kon ku nekk maanaam noonu nga war a dundee ci biir Touba waroo faa nekkee fa dara neex sëriñ bi dafa fonk dëkk bi lool comme ni ko si xaar waxee. kon moo tax ci biir xaar dëgg ba tey day wax wa daara ixlaasi wa sidqin wa waram wa daara sunnatin wa man jam min bidam muy ñaan suñu borom dëkkam boobu di Touba nekk dëkk boo xam ne ña fay nekk aji dëggu la ñuy nekk aji dëggu nekk it ñoo xam ne ñu sàmm la ñuy nekk ñoo xam ne ñu dund sunna la ñuy nekk waaye nekk ñoo xam ne ñuy daw bépp biddaa la ñuy nekk kon nga gis ne sëriñ bi daa fonk loolu maanaam ku fegu boo xam ne maanaam yi këfaate maanaam du la këf moo tax gis na da cee boole sàmm nag dafa nekk loo xam ne lu jafe la ndax nit ki mën nga di góorgóorlu ci mbaax maanaam mën nga di góorgóorlu ci mbaax di jaamu yàlla waaye boo sàmmwul rek ba bañ a jaxasoo ñenn yi amaana sa pas-pas wala amaana li nga bëggoon doo ko am ndax dina am ñoo gàllankoor moo tax sëriñ bi ñu dëkk bi Touba dina wax maanaam ñu nekk ay nit ñoo xam ne nit yu dëgg la ñuy nekk waaye nekk nit ñoo xam ne nit yu sàmm la ñuy nekk nga xam ne waruñoo nekk bi Touba dafa def lenn loo xam ne safaan la wala ñu nekk bi Touba def yenn yoo xam ne ay jaxasoo yu nekk suñu borom ci beneen bay sëriñ bi ne wàññimal binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa hilmi muy ñaan suñu borom dëkkam boobu di Touba nekk dëkkum xam-xam waaye nekk dëkkum sunna kon gis nga sëriñ bi xam-xam daa nekk loo xam ne lu ko yitteel lool la ba nga xam ne njàngaleem yu bari da ciy taxaw gis nga bu ñu demee ci tableau subaan maanaam da ciy soññu mag ñi maanaam naa leen loo leen bañee gàcc lépp loolu def rek da ngeen jiir a xam bala ngeen gaa jëf kon ñu xam ne maanaam ñi nekk bi Touba maanaam ñëpp war a am xam-xam waaye ñu nekk bi Touba dañ cee raw ndax yaakaar naa ne loolu tax sax bu ñuy lim daara yi nekk Sénégal yaakaar naa waa Touba ci ëpp kon nga xam ne wàccuwaay bi jox li nga xam ne moom mooy xam-xam ak place bi nga xam ne moom lañ ko teg te ñun ñëpp xam ne maanaam bala ngaa mën a jaamu yàlla dëgg-dëgg wala balaa sa jaamu yàlla ak dëgg-dëgg faaw sax maanaam dañ xam suñu borom ba doo kaa mën a jaam kon xam-xam dafa nekk loo xam ne mënul ñàkk ci taalibe bi te loolu sëñ bi ndoxaa xam moo tax bi mu ñëwee mu gën a booleel taalibe yi ci sàkku xam-xam waaye gën a booleel taalibe yi ci tabax ay université bi demee noonu ba tey ci beneen bëri sëñ bi wax ne waristafa jamal ajabal xalaali fi l usri wal yusri ala tawali maanaam bëy bi dafa nekk loo xam ne maanaam ku nekk da cee war a taxaw si xaar loolu noonu wax sax maanaam sëñ bi dafa am vision déggal li ñaan ci biir mu ne nanga ma defalee sama borom maanaam wërsëgu Touba nekk wërsëg wu lew ci bépp anam nag ba maam ci bépp jamono nga xam ne dañ ñëwee tuuti suñu jamono ji maanaam sàkk wërsëg wu lew maanaam ni mu xawee tuburanke nga xam ne léegi sama classe gi sax maanaam duñ nangoo liggéey waaye dañuy jël seen lépp wekk ko ci ay maanaam maa ngi tudd kàddu yi waaye carte ak yu demee noonu nga xam ne sëriñ bi daa ñaan maanaam loolu yëpp maanaam ñu dàqal ko biir Touba nga xam ne bu njëkk comme suñu Moussa ni mu ko doon leeralee mag ñi ñoo daan dem ci premier di jouer yu demee noonu ak yu demee waaye léegi sa biir ne ngay toog di ko def sa biir ne ngay toog di ko def am na ñoo xam ne sax am na kilifa yoo xam ne sax maanaam dañuy dem ba di dundal seen njaboot nga xam ne loolu dara gënu kaa nekk maanaam heure maanaam jël alal tax di ko dundal seen njaboot kon sëriñ bi boo xamee ne naa nekk biir Touba daray sant ne ak addiya joo mën di wut na nga wut alal joo xam ne alal ju teew la alal joo xam ne alal ju lew la bul utiliser lenn loo xam ne da lay may alal joo xam ne alal ju lew la waaye nag gis nga ñu teg ci bépp anam maam ba faw bul dañ yow di sàkk li nga xam ne moo di alal ju lew waaye ci bi ñaanee loolu yëpp daa mel ni nag dafa am
ñu cité maanaam daa mel daa am ci biir xasida gi ñu xam ne sëriñ bi dañ la beral wàccuwaay muy soxna yi ndax dane wa zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqaa wal birri yaa maay mu ne yow sama borom nanga ma defal si dëkk bi mu am ay soxna yoo xam ne soxna yu ragal yàlla la gis nga kon sëriñ bi delloo na place soxna ci ko suñu borom te ndax yàlla moom mooy njëkk a maanaam dara jàll soxna ndax dañuy wax ne ñoom ñooy umul madrasati ñoom ñooy école bi nga xam ne mooy école bu njëkk buñ baaxee société baax waaye buñ safaanoo it société safaan kon bépp soxna boo xam ne yaa ngi yeewoo bi Tuubaa maanaam jàppale sëriñ bi dénk na la nga ragal yàlla doon ci ne ko waral loolu nga sàmm bu baax a baax tey wéy ci nga xam ne moom moo di ay ndigalam ndax loolu moom mooy sagal sëriñ bi waaye bala ñoo tëj ci bayit bi ñuy mujjee damaa jàpp ne bayit boobu bu ci taxawoon rek maanaam day daal di mat ndax sëriñ bi day wax ni wala tusbitan fiihi jamaatan tuqiim as-salawaat al-xamsa dahban yaa hakim muy wax ni yow sama borom maa ngi lay ñaan nga may mbooloo moo xam ne dañuy sax ci sama dëkk bi di fi taxawal julli di fi tax waaye nag dahban la dahban ci bépp maam ci anam yëpp ba faw maam bu mu dañ mbooloo moom bu mu dañ di taxawal julli maam mu nekk loo xam ne lu am solo waaye li mën a taxaw foofu maanaam sëriñ bi lan moo tax waxul xaj màkka waxul koor waaye mu wax julli dañ ciy gisee ne kon inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar kon maanaam julli dëgg-dëgg man waxuma ne comme ni nga sama kalaat yi defee nga xam ne sëgg siggi waaw tarkaal waaye julli dëgg boo ko defee maanaam yu bëri yoo daan def da koy bàyyi ndax boo xoolee jaamu yàlla yëpp loolu moo nekk seen objectif maanaam objectif mooy lan mooy nit ki bàyyi lépp loo xam ne la ko suñu borom tere la nekk ci nga xam ne moom la ko suñu borom digal kon loolu moo tax sëriñ bi ñaan li nga xam ne moo di mbooloo moo xam ne dañuy sax Tuuba di ko taxawal li nga xam ne moom moo di julli juróom waaye nag ba faaw ndax loolu mën nañ see joxe beneen firnde corona bi fi amee yaakaar naa ñu bëri tëjoon nañ waaye Tuuba bokk ci woon kon dañuy ñaan si mu taxaw mu yàgg fi loolu ndax moom ku dégg sëriñ bi la ku dégg sëriñ bi la waaye ba tey ñu taxaw ci béykat boobu noonu salawaat al-xamsa dahban yaa hakim gi maam bu ñu ko xaatadee xaaloo gi day nekk juróom-ñett muy 8 kaaf gi nekk 20 yaa gi nekk 10 miim gi nekk li nga xam ne moo di 40 bu ñu ko boolee mu nekk 78 te li gën a yéeme mooy bayit boobu noonu mooy nekk 78e bayit ci Matlabul Fawzayni maam bayit boobu noonu moo nekk 78e bayit ci Matlabul Fawzayni kon nga xam ne sëriñ bi ay léppam ay mbóot la waaye itam ba tey hakim googu xam ne leer naa ne mooy 78e bayit ci Matlabul Fawzayni waaye sëriñ bi dafa bàyyi hakim dem taalif beneen xasida goo xam ne maanaam noonu la bëgg kuy dënd Tuubaa dëgg nga mel te xasida googu tamit 78 bayit la am moom mooy xoqal bu kaw ma xam ne mi ngi ciy woy maanaam saxaaba yi yonent yi àndoon ak seeni jikko maanaam sëñ Basiru sax day wax ne maanaam sëñ bi kat day woy gaa yu baax ci xoqal waaye ci dëgg-dëgg maanaam ñi mag ñi nekkoon bi Tuubaa ak ñu bëgg ni nekkee Tuubaa loolu lay wax moo tax mu woy xoqal kon dañuy gisee ni kon buñ la laajoon maanaam sëriñ bi nan la bëgg maanaam ku mel Tuubaa melokaan neex nim woy ci biir xasida xoqal bu kaw noonu la xam moom noonu la bëgg ku nekk biir Tuubaa mel ko kon ngir bañ a guddee waxtu bi daa mel dañoo xaw a xat maa ngi tuub bu baax di jégalu ci kàddu yi ma yëkkati sama borom sama kàddu kilifa yi di ziar baax sama professeur monsieur Bi moom moo dul jàng maa ngi tuub baax ci kàddu yi ma gisee asalaamaaleykum wa rahmatulah tey moom c'est l'élève en face du prof prof bay déglu tey monsieur Bi ñu ngi lay nuyu di la ziar baax di jaajëfal sëñ Modou ci gëstu bi ndax li tax ñu def commission scientifique ci daara ji lu mel nii la mooy ñu bañ a yem ci dégg naa waaye li sëñ Touba bind damay faral di wax ni sëñ bi dafa ñu yónnee message bi nag ñun bu ñu ñëwee duñ yem ci sëñ bi message bi rafet na wala dañuy ubbi message bi lire ko jéem a xam lan lañ fi bàyyi parce que moom dafa doon koo xam ni borom gis-gis la xam na ne am na ay génération yu bari yoo xam ni dinañ ñëw bokk ci njabootam mu waajal leen ci fànn yëpp ndax tey li ñu doon waxtaane mooy Matlabul Fawzayni nga xam ni boo xoolee dafa jëm ci Touba waaye mën naa wax ni ci bépp dëkk rek boo xam ni jaamu yàlla moo tax ñu sos ko waaye noonu la ko Sëñ Touba defee ci yeneen fànn yëpp ndax lépp loo xam ne lu amal njariñ doomu aadama rek Sëñ Touba bind na ci mu ci lu koy amal njariñ ci xelam ci xolam ci yaram
leen lu ci nekk bind na ci ndax ni turu xasida gi mel di Matlabul Fawzayni mooy wane ni sëñ bi moom démarche am mooy lan mooy lépp lu muy def da ci sóoraale ñaar yi mooy li ngay jariñ tey ak li ngay jariñ ëllëg parce que nit li koy nax souvent mooy mu concentré wu ci li koy jariñ tey kese te jullit waru def loolu ndax yàlla dafa wax ni wal aaxiratu xayrun wa abqaa kon looy def lu nekk daa war a nekk Matlabul Fawzayni mooy dañ ciy sàkku tey waaye dañ ciy sóoraale ëllëg te loolu boo xoolee ci xasida gi daf ciy feeñ ndax sëñ bi dafay bari lu muy ñaan loo xam ne ngir bien-être doomu aadama la mooy dëkk bi am ndox dëkk bi am sécurité dëkk bi am ay infrastructure waaye na doon dëkkub jaamu yàlla ndax dañuy wax ni fonction principale bu Touba mooy jaamu yàlla Touba moom ku fa nekk ci jaamu yàlla nga fay nekke wala dimbali nit ñi ngir ñu jaamu yàlla du génn loolu te suñ borom a ngi koy dimbali ci loolu ba ñu ko wuutu ñëpp ci loolu lañ nekkoon tàmbale ko ci sax Mamadou Moustapha sëñ Fallou bi taxawal jumaa ji parce que symbole dafa am solo Touba boo fa ñëwee li lay gën a frappé lan la jumaa ji la niñ ko fonkee fonkuñ ko leneen liñ ciy def duñ ko def ci leneen kon loolu li mu tegtale mooy fonk jaamu yàlla ak fi ko sëñ Touba tegoon kon ñi fi jaar ci ay xalifaam ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha nga xam ni mi ngi soññewaat ci liggéey jumaa ji loolu lépp du caaginu bu ñu gis alal ji wala liñ ciy def tur bi amu ci solo ndax li ci am solo mooy li tax ñu koy def mooy jaamu yàlla kon loolu mat a bàyyi xel la kon ñu ngi jaajëfal waa comité scientifique bi ci waxtaan bi am na solo lool wax dëgg yàlla thème la boo xam ni bu yaatu la boo xam ni mënees na cee wax lu bëree bëri waaye yaakaar naa li ngeen ci indi tamit mat na sëkk te mënees na ko doyloo bu baax kon bi mooy suñu jotaay bu mujj di jaajëfal ñëpp rek xam ni jotaay yi li tax ñu indi ko mooy lu mel nii ndax bi ñuy tàmbali waxtaan nañ ci koor gi ak njariñu koor waaye waxtaan nañ ci wàllu économie waxtaan nañ ko fii bu mujj bi waxtaan nañ ci wàllu jeunesse ci wàllu ndaw ñi ak maa Ibra Laay tey nag ñu tëjee ko Matlabul Fawzayni ànd ko ak waa conservatoire ndax xam naa sax li tax affaire yi xaw a yéeg mooy tey dañoo boole jàng ko ak waxtaane ko te xasida gi moom kenn ko ne xam na ne dafa yéege kon ñu ngi leen di santaat bu baax